Niane TV, votre nouvelle chaîne de télévision. Ñu ñaan bés abonné activer cloche de notification bi aimé vidéo bi ñu lay ñaan ngeen aimé ko partagé ko ci yenn ba beneen vidéo bu am incha allah ngeen jot ci képp ku ñu soxla rek mën nga ñu woo si ñaari numéro yi ak si ay nitu ordinaire lañu mun na leen a naqari ba tax ñu bëgg a jug fayu tey bu boobaa yow ci sa xalaat doo jàpp ne que sëñ bi est-ce que du toog def na ay maamam doon def ñu koy ziyaare te di ko ñaanloo te mu génn ci politique bi bàyyee ko ñi nga xam ne ay nitu ordinaire lañu comme sama classe gi. jërëjëf soxna Loota question bi rafet na ñuy ndokkeel oustaz Jibril si développement bi mu développé ci wàllu diina ak politique xam nga xam-xam mooy ilimaan waaw xam-xam mooy njiit d'abord balaa ñuy sori dañuy leeral lan mooy politique waaw lan mooy politique suñu Sénégal gi de moom bu ñu nee politique rek dañuy foog ne par exemple Macky Sall Ousmane Sonko la xeex nañ xuloo nañ Adji Sarr dugg na si xam nga par exemple opposition bi parti au pouvoir jubóowuñu xam nga ñun de loolu lañ jàppee politique boo ko dee sax da nga naan dem nañ sax ba benn kàddu boo xam ne sax politicien sax léegi dañ koy wax muy man waxuma waxu politicien comme par exemple waxu politicien moom du wax bu tegu waaw boo demee ci langue grec dañ lay wax ne la politique mooy jaam bu volontaire pour aajo nit ñi faju jaam bu volontaire pour aajo pour faj aajo nit ñi moom la politique di tekki seen langue boobu nga xam ne kon question bi nga njëkk a posé mooy ndax niti diina dana politique niti diina politique la rek diina mooy politique nan la diina nekkee politique yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du mooy bàyyi umma bi ci zahir ak ci baatin sax ñëpp ci moom lañ meññee bi mu ñëwee yàlla yónni ko ci jamono mu war a defar jamono du dafa fekk di wax ak ñoom daf leen fekk di wax ak ñoom léegi fekk bi nga leen di fekk di wax ak ñoom wax ak ñoom mooy mu wax leen li leen di yokk fii ñu nekk mooy àdduna gi ak àllaxira gi la ñu jëm politicien tekkiwu dara lu muy jaam bu ñëw ne leen yéen yéen a ngi ci jafe-jafe kaay leen ñu ànd ñu jógee ci jafe-jafe bi dem ci bànneex bi dem ci bànneex loolu rek lay tekki su fekkee ne loolu la ñëpp dañu war a politique l'islam may na ñëpp ñu politique léegi Oustaz Seye yow ni nga ko expliqué nii est-ce que tey jarut yéen ñi nga xam ne ay oustaz parce que nitu diine yi ngeen di bokk parce que buñ ne nitu diine rek mooy ki nga xam ne am na diine am na xam-xamu diine jarul ngeen dem di leeral nit ñi nag parce que am na ñoo xam ne réer nañ waaw xam nga soxna Loota niti diine yi tur la waaye diine dëkkut fenn kan mooy koy tudd kan mooy tudd nitu diine waaw comme yéen li ngeen di wax ne ñii ñooy niti diine yi ma ne la diine amul bërëb diina amul barab diina sax ba demee ci xolamaa yi dañuy wax ne diina mooy daynu mooy bor la bu la yàlla lebal ndax da nga ko fayam dit loolu si ngay déggee lan mooy l'islam ñetti étape moo am première étape bi mooy l'islam sa diggante ak sa borom la mooy nga jaamu yàlla te bañ ko bokkaale kooku sa diggante ak sa borom la loolu mooy l'islam ñaareelu étape bi mooy yow ak sa diggante ak sa population mooy nga fexe amal leen njëriñ foofu la baati politique génnee mooy waa ji ñëw population am ak ji am si digganteem ak moom mu jox leen ko masalan fu fekkee ne yàlla da ngaa gane àdduna yàlla jox la teraanga àdduna te nga yëg ne jaamu yàlla yi bëri nañuy xiif te li ko manque yëpp du dara lu muy organisation yàlla may na la xam-xam boo mën a décortiquer jafe-jafe yooyu yëpp nga ñëw ne leen kaay leen ñu ànd pour ñu jàppalante pour ngeen jógee ci ndóol bi jëm ci dund gu naat loolu de su fekkee ne mooy politique wali yàlla yépp ci politique lañ nekkoon Cheikh Ahmad Bamba Cheikh si la nekkoon xam nga déggin moo yombut dëgg la te Sénégal dafa bëri baat yuñ téye di ko wax te fekk du ëmbul dara nekkut ci xamuñ sax lu muy tekki xamuñ sax lu muy tekki
politique nit yi diine bi wala politique waaw bu fekkee ni yow da ngaa bañ ku la saaga kooku yàlla sax amu ko dëgg la yàlla sax mi bind jaam ñi am nañu bañ am nañu d'accord ne yàlla bind gëmuñ yàlla gëmuñ ko dëgg la gëmuñ ne wërsëg wi ñu am yàlla moo leen ko jox pour ñoom seen njàmbarte la waaw mais comme que yàlla moo amul loolu ci jaamam yi mu bind kon yow bul sàkk loolu yow da ngay yemale ñaar mooy ki lay tagg ak ki lay xas loolu mooy yokk sa daraja loolu mooy yokk sa martaba ci yàlla ataa yonent kii wax na ko yonent bi lu ne wax nañ ko te mooy référence bi kon su fekkee ne da ngay ragal politique ngir bañ ñu xas ma demal toog yow bokk yow suñu woote woon guerre sax doo dem parce que ku ragal ku la xas doo kooku du joxe bakkanam ci yàlla mi bu fekkee da ngaa pare pour volontaire yonent bi nee na ki gën ci nit ñi mooy koo xam ne dafay taxaw si aajo jaam ñi pour mu faju kooku mooy ki gën ci nit ñi kon politicien bi sax mën a dugg ci ku gën ci nit ñi di ndax mooy koo xam ne dafa fekk nit ñi xiif mu fexe bañ rek mu fexe nit ñi réer mu fexe ba orienté leen loolu mooy indi problème gis nga système bi nekk fii ci wàllu njàng mi ñaari daara yëpp dañoo échec muy soo demee ci daara ji daaray alquran ji da ngay jàng alquran nekk nga ci daara 20 ans jàng alquran mokkal alquran bind kaamel jàng fiqh risala ba lawal amoo benn métier soo génnee oustaz rek lañ la mën a tuddee amoo dara loo mën a produire ci sa dund muy oustaz ñaata at ngay def ci école bi 20 ans nga def ko am bac nga génne amoo benn métier moo génnaale amoo ko ndax bac rek nga yore say diplôme ba noppi ndóol ma dañ laa jàngal théorie te demuñ la ci pratique te yoon la woon ñu saasi système bi mooy képp ku jàng ba am BFEM mën a bind mën a lire ñu tàmbali la formation boo xam ne soo génnee da ngay am loo mën a yóbbaale mais tax problème bi maanaam dañoo échec ci côté yépp nag mas naa dégg Xaadimul Umma mu ciy wax mu ne tubaab yi bi ñuy jàng pour développer seen réew ñun Sénégal ñu ngi jàng langue tubaab bi mais après nag bi ñu mënee jàng bi ñu mënee wax langue français ndax mën nañ la ñu man ndax mën nañ ko ñun langue bi rek lañ dégg fi nga gis waa ji yii rek li wax France sawa bi mais amul benn xam-xam boo xamante ni tey lim jàng mën na ci ko jëriñ boppam pour jëriñ boppam pour jëriñ société dëgg la loolu su fekkee ne am na ku ñëw pour saafara jàngaro yooyu kooku dëgg-dëgg kooku dañ koy soxla ci jamono yëpp ak xam-xam bu mën a jàng waaw léegi nag problème bi mooy kilifa diine yi lan moo leen teree politique kilifa diine yi lan moo leen teree politique waaw lan moo leen teree politique ñoom comme naka waaw su fekkee ni diine reconnaître na politique ñoom lan moo leen teree politique kilifa diine yi waaw Sénégal fi xam nga nu ñu jàppee politique tey jii bu fekkente ne kilifa diine gée ngi ci su yàggee comme ñi ngi gis naa nitu diine gi waru cee bokk bu ci kilifa diine gi bokkee baa du gën a metti waaw déedéet xam nga de xool sax kilifa diine sax am na benn instant mën nga xalaat ne sax ñi ngi xam nga lan politique des fois nga ñëw ñaan loo leen xam nga lan la kii la faral suba kee ñëw ne kii la faral waaw loolu dañ leen koy naxee rek kuñ koy naxee sëriñ ci lañ koy naxee sëriñ yi la ñuy nax ñoom sëriñ ci la ñuy naxee loolu rek yow sëriñ bi moom mooy ki yàlla dénk jamono mu war a orienter nit ñi ci diina gis nga l'islam dafa ñëwoon pour réparer jàngaro yëpp mais politique bi dañ ci rocc loxo l'islam moo ngi comme que rocc nañ ci loxo l'islam nag l'islam amatul ci kaddu ñun xam nga l'islam lu ñu ci am mooy julli woor génne asaka dem makkatal mukarrama toog sa ruq di ñaan sëriñ bi ñaanal ma politique bi nii nangam ak nangam suul ñëw tudd mais sëriñ bi moom amul benn xalaat bu muy jël pour jox ko politique loolu moo waral plateau bi nag ndax politique ak diine ànd nañ parce que miinuñu ko woon fii buñu nee ko mais ànd nañ mais problème bi mooy sëriñ si lan moo leen tere politique sëriñ si kon sëriñ si war nañoo politique ak maanaam population bi suñu xoolee ñoom wala gouvernement bi lu tax reconnaître xalaati sëriñ ci wala xalaati l'islam ci biir politique am dëgg la effectivement parce que loi yi fi nekk yëpp tubaab bi moo ko fi teg parce que réewum léegi la réewum léegi la comme que réewum léegi la nag wax dëgg yàlla l'islam moom dañ koo seppi ba mu tegee ko ne leen léegi nag ñi nga xamante ni ñoom l'islam moo leen ñor l'islam lañ bëgg ñu dem yem si l'islam boobu toog parce que gars yi not nañ leen ñoom dañoo amul pexe mais ñoom suñu leen ubbiloon buntu ñu dugg ci politique bi politique mais amuñ pexe fan la ñuy jaar mais soo taxawee sax pour wax dëgg lan la l'islam gisee politique bu ñaaw bii ngeen di politique
boo ko doon def ñaari fan ak ñett ñu rappelé sa ñu tëj la si kaso bi dañ lay fi jëlee parce que arrangé woo leen xoolal si Anta Diop borom xam-xam la philosophe bu mag mais pourtant jamono Senghor waxoon na Senghor ne ko tefee si mbuur bi suñ ko joxee mu génnee si maanaam loo xam ne ñun dootuñ fayati courant tefee si mbuur bi waaw dootuñ fayati ndox ñu bañ Senghor dafa bañ Abdou Diouf bi mu ñëw proposé ko xam nga lu mu ko wax daf ko ne su ma ko defee tubaab bi jëlee ma fi kon arrangé wul leen kon ñun daal ñuy dund si loolu moo leen di neex waaw allo allo oui salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah soxna na nga def maa ngi fi rek allo allo oui maa lay dégg ku baax allo allo maa lay dégg bu baax man na télé bi laa doon seetaan waaw waaw allo maa lay dégg bu baax maa ngi lay dégg bu baax maa ngi lay dégg bu baax su fekkee ne fu nga jaaroon ba dugg mun nga fa jaaraat ñu ngi la doon dégg bu baax ñu bàyyi la nga daaneel oustaz kon suñu mag ñi pour ma daaneel foofu suñu mag ñi biñ ñëwee fekk jamono ñoom ñëpp pour ñu xeex ak tubaab bi dañoo samp daara tuddee ko daaray tarbiya tarbiya ruuxiya maanaam ñu fexe ba yar nit ki ba mën a jëriñoo boppam jëriñ société am tubaab bi daf lay jëriñoo mais du la jëriñ daf lay nelawloo ba nga nelaw mu jël la jëriñoo la ba amatoo benn njëriñ mu bàyyi la ak sa mais l'islam daf lay ñëw pour yee la pour nga jëriñoo sa bopp jëriñ sa société moo tax mag ñi biñ ñëwee ci yeete lañ samp seen daara Cheikh Ahmad Bamba tukkeem bi yépp dara waralu ko lu muy tarbiya tarbiya la doon def mais tubaab bi bi mu demee ba gis ne kii mbooloo mi koy àkk si dafa bari ñu fexeel ko te mission su réussir ñun dañuy échec ñu jël ko yóbbu ko allo allo oui soxna na nga def maa ngi fi rek ndok émission bi alhamdulilah man de dama doon seetaan émission bi gis ne li ngeen waxtaane lu am solo la dëgg la waaw man na woon daal naa woote jox sama participation aco bisimilah di la encouragé daal merci di la wax na yaa ngi def ay thèmes yu am solo wax dëgg yàlla ci télé bi jërëjëf ñaa man loolu daal ma dankoon sama tànk man xaaral ma woote allez jërëjëf ñu yéen ak jàmm merci beaucoup jërëjëf jërëjëf ñu ngi yëg bu baax a baax si mbokk moom nga xam ne dugg na di encouragé li nga xam ne moo di ay plateau bi ñu bàyyi la nga daaneel oustaz bu ko defee ñu ñëw ci sëñ Jibril kon loolu mooy xel bi gis nga Sénégal sax l'islam niñ ko déggee sax dafa xaw a niveau bi dafa suufe lool pourtant problème yi yëpp l'islam réglé na ko problème yi yëpp problème yi jafe-jafe yëpp su fekkee ne xiif tënku nañ ci l'islam tënku gum ñi réglé le suñuy waaw loolu mooy problème bi kay maanaam luwaay bi l'islam teg lu tax nanguwuñ ko yóbbu sa ensemble yi signé ko lu tax loi boobu dag daan diis de ay non diisul laa ko dag sa loxo ñu dagg non diisul xam nga lu tax xam nga lu tax diisul ci sàkk nit ñi moo ko teg te moom moo ne xam nga tey boo ko nangoo ma nangu ko suñ génnee mën nañu gis fukk nit yi ko nanguwu te dañu ne comme layeg la lépp nañ si dëppoo xam nga ñun tënkuñ si yàlla loolu mooy wax ji ñun loolu moo ñu suñu problème bi yëpp mooy dañu tënku loolu ñàkk waaw aha kay tënku nañ ci yàlla sax mais ñun dafa am nuñ déggee l'islam mooy julli woor génne asaka dem Makkatal Mukarrama comme ni ma ko waxee noonu lañu am ci l'islam Al-Maktoum da daan wax ne mu ne Sénégal dañoo xaw a retard ci wàllu l'islam boo demee ci tubaab yi ci aada waaw maanaam soo demee ci tubaab yi ñoom fikri islam yi lañ jël maanaam dañuy xalaat ci alquran ni méngoog jamono parce que xalaatu islam moo gën xalaat yëpp loolu nag si lañ mën a créer lu ne si lañ créer avion si lañ créer oto lu ne si lañ ko créer ci fikra lañ dem ñun nag julli woor mënoo dara sa distam looy créer julli woor sax am na ñoo xam ne xëy na dañ koy def rek waaye mënuñ ko sax xaaj bi mënuñu julli buñ këpp-këppalee siggi na léegi loolu mooy oto bi dafa paan te amul chauffeur bu ko mën a réparer ak mécanicien bu ko mën a réparer am na sax mais gars yi ko doyloowut kon ne duñ gaaw a départ fi ñu taxaw Oustaz Djibril loolu mooy indi jafe-jafe dégg nga Oustaz Djibril lu mu wax de kon daal bu ñu tënkuwee si l'islam ñun ñëpp
mën nañu jàpp ne politique ak l'islam ñoo ànd ndax lépp loo xam ne Seydina Mohamed def na ko am nañ droit def ko léegi nag salteel gi ñu ko salteel ba nga xam ne nag tey jii kuñ ne waxuma la nitu diine bi sax wala kilifa diine bi sax waaye yow mii rek boo bëggoon a dugg ci politique léegi nga gis ñu ëpp gi say mbokk dañ lay lànkal ndax jàpp nañ ne soo àggee di nga wax lu du dëgg di nga digge loo du def di nga maanaam lépp luy njuuj njaaj dinañ la ci gis te buñ la xamee woon kat ci ñëpp doy loola ci àtte ñëpp doy loola ci kaay jiite ñu waxtu jote ñu la taxawal suñu kanam nga jiite ñu gis la nga dugg ci làng goo xam ne lépp ay lumbelaan la danañ bañ kilifa politicien boo fi gis boo ko laajee danaan la ba ma njëkkee dugg ci politique sama yaay dafa bañoon sama papa dafa bañoon wala sama yàq dañoo bañoon amul kenn koo xam ne taxaw nga ne damay politique ñu nangul la ko à 100% xanaa kañ dañuy dem ba ci biir xam ne mënaluñ la dara ñu doog laa bëgg a jàppale lu tax léegi nag loolu ñu transféré wu ñun noonu. ok maa ngi jërëjëf Oustaz Diouf man pour man lekk mu rek la mën laa foogoon. soxna Loota. sa laaj bii. damaa mag su may bon tontu la ca laaj bu njëkk ba. tontu nga ca laaj bu njëkk ba. sa laaj bi tontu la. ci sa laaj bu njëkk ba. tontu la ca laaj tontu la ca. laaj bi ni ñu ko laajee moo di. su fekkee ne yaa ngi dugg ci politique. te fekk am na lu la cay xaar ci ay saaga ay xasta ay nangam. est-ce que kon sa mbokk duñ waxee yow na la toogal. kay waaye ndax nit diine gi war naa dem. fekkee ne nag fa muy dugg lii ko fay xaar. te lii dëppoo lim doon ak kim doon ak li muy woote war nañ ko wax à déet xam nga lu tax danaa la ko tekki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam usaa juñ ñoo ko day bi mu ñëwee dafa jàkkaarloog noonu di defante ak ñoom xam nga lu tax parce que noon yi lañ nekk du lu yàlla gërëm te yàlla yónni ko pour mu changer loola te xoolal bi mu ñëwee même noonu yi sax am na luñ amee loo xam ne yonent bi gërëm na ko mu bàyyi leen ko la koy tekki mooy innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaqi xam nga tax bu fa fekkutoon makaarimal axlaaq du wax li utammima dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yu baax yooyu nga xamante ni mu ngi ci ñoom kon am nañ ay valeurs yu baax yoo xamante ni ëpp nang nañ seeti mbokk dimbale ko nangam yu baax yooyu am nañ ko mu ñëw ne dama ñëw pour mu mottali mais dañoo gërëmut ne yàlla mooy ki ñu sàkk gërëmuñ teg si yàlla teg nangu luñ ko sax moom tuddee ko lu ne léegi nag yemuñ ca ñu commencé nag di ko tappaas moom yàlla moom yonent bi te buñ ko tappaasee mooy ne yàlla lañ tappaas moom it nag mu riposte lu arab di wax mu xaawma pour défendre boppam parce que am na foo xam ne bu ñu fa tolloo il faut que mu jàkkaarloo ñoom moo tax Cheikh Ibrahima Niass waxoon ne ci benn waxtaan waxam mu ne yonent bi mosul xeex li anna nabiyal haazimi dahra ma gaza yonent Cheikh Muhammad sallallahu alayhi wasallam jamono mosul xeex dégg foo soxla nañ dégg bi benn waaye doxee ba gis mbind moom mu ne Cheikh Ibrahima am nu mu toll mu ko xamee ci xam-xam muy wax ji mu tontu ne parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosul rocc jaasi lu du ne ci wetu jaasi la ko rocc fayu jàkkaarloo parce que am na ko rocc jaasi naka te boo ko xoolee mu gaañ la moom la ñu wax légitime défense moom it mu rocc kon loolu tontu bu leer la léegi nag loolu mooy lan ndegam yonent bi moo daan dem di rocc jaasi di jàkkaarloo ay noonu ñun fu mu ne suñ jaasi yi làmmeñ la rek di booboo gën a oyof politiciens yi wax ji lu mu bari bari làmmeñ rek lañ xam coow li lu mu bari bari alhamdulilah gisaguñ ko rocc ci paaka wala waxuma laa na non yow yëfi fola gëmuñ liñ nekk xam nga gi nga non diina rek moo civilisé bokkut ci civilisé ci civilisation nga dem sa micro yow nga ne yow yaa soxla nguur gi pour dimbaleen nit ñi ngay buddi loo xam ne xale bu ndaw bu toog fee yow day ne kii dinaa ko jox sama réew kii day yàq defarut yow dañ laa soxla pour nga defar nga ñëw di yàq nañ ma baal gaaruwaale wu ma kenn tey fu mu toll nii tey lu waral buddi ga bàyyi lu waral buddi ga non dama la laaj rek man défendre ma kenn lu waral buddi ga xamal la topp sa bakkan ok aca jàllal topp sa bakkan la ndax lu mën a xew su dee soxla nga nguur gi te yow yonent bi mooy sa référence gëm nga ne yow yaa ñëw pour dimbale nit ñi waa ku ñëw pour dimbale nit ñi ndax dana wàcc ba tolloog nit ñi ci niveau bu bon non
kon daal da ngaa Léegi war nag- taxaw bu dee wax la nga tontu bu dee dóor la nga fayu. non yonent bi moo ñu jàngal gis nga non ñi ci diine yi mënuñoo ñàkk ci affaire bi de mënuñ cee ñàkk. ah dañ Yonent koy bi- seen parti bopp ma ñëw xam nga yonent jàppale bi- leen. xam nga yonent bi lu muy jàngal xam nga yonent bi lu muy ma ne jàngal chargé seen nekk seen chargé de yonent bi com. daf ñoo jàng mu ne na nga jokk ku la dagg sin man xataa wa ahsin ila man asa ilay jamono ji loolu am na fi. nga rafetal jëm ci ki ñaawal ci yow jamono ji ni ñu toll nii tembe boo doon compté loolu gaaw mat 10 de. yonent bi yonent yàlla Moussa bi ko yàlla di yónni da nga koy leeral ci olof bu gaa yi xam li nga wax nga xam ne li ngay wax nii du gaaw doo gaaw am 10. Firawna ah kàccoor bu mag la woon waaye yàlla bi muy yónni Firawna ci na ko boo demee ci Firawna muy wax ak Moussa xamal lan la ko daf na ko wax ko qawlan layyinan wax ko wax ju nooy maanaam neexal ko moom firaw na waaw lañ neex lañ wax Moussa la Moussa yàlla ne ko Moussa he xam nga yàlla sàkk Firawna sàkk Moussa waaye def na ko gis nga boo demee ci Moussa bi ak dafa mbëru yow daal fexeel ba na wax ji nooy maanaam naxanteel ak moom bu fa dem naan xawlan gis nga xattiira suñu mbokki politiciens yi dañoo war a jàng naxante ah mën nañ ko de gis nga buñ xamoon l'islam buñ xamoon l'islam gëm l'islam donte ñu ci bari xam nañ ko buñ ko xamoon gëm ko damay bañ ñu ne dama ne xamuñ ko xam nañ ñu ci bëri mais lu mel nii yàlla buur bu waxal boppam ne ko bu àggee wax ko wax ju nooy naxanteel ak moom parce que kii moo fi nekk moom la benn mbër la ma fi yàlla teg yàlla Moussa bu nekkoon yàlla du nekk xama Firawna bu nekkoon yàlla du nekk ab mbër déedéet ndax moo ko may doole jeex na léegi nag ki nekk ab mbër nga xam ne yàlla may na ko benn pouvoir yow nga soxla ko converti bëgg mu dimbalante ak yow ba nga am ak lëf ci li nga xam ne moom la yor pour nga dimbale sa jaam yi ñëwal wax ju nooy naxanteelal ba jot ci affaire bi soo ci jotee nag moom mu dégage yaa ngi dégg su ko defee kon laaj bi nga laajoon léegi ku bañ ñu saaga la ku bañ ñu xas la tax nga ne damay toog du ma dugg ci politique bi parce que géewu politique bi léegi xaste moo fa nekk ak saaga yonent bi waxutoon ne su ma demee ci guerre ba danañ damm sama bañ bi damay toog te pourtant yëg na ko de léegi nag wax ji nga xam ne boo àggee buñ ne waxu xale buy wax doo dugg sa naa ko bàyyi sa waxu politicien ji ngay wax xam nga voilà loolu laaj bu am solo la xam nga lu ko waral dañoo yàq politique fu mu toll yàq nañ ko dañ ko yàq ba yàq moo bi parce que fu mu ne politique buñ ko waxee rek mooy ne fenkat bi naxekat bi wurujkat bi yaa ngi dégg sàcckat bi rambaajkat bi même jëwkat bi seen saali bu ñu fa nekkee dañuy jëw rek yow sa waa ji nan ngay dégg waa ji nag buñ ne waa ji ñoom xamante nañ kan mooy xam nañ kañ waa ji waaw loolu yëpp nga xam ne l'islam da koo aaye fréquenté nga leen jëx léegi nag loolu yëpp nga xam ne soxna loota l'islam da koo tere fu mu ne loolu moo nekk ci géew politique bi moo tax nag nga ragal yow ne sama sëriñ bii nga xam ne xamee wuñ ko woon lii bu fa duggee mbaa duñ ko jàppee waaye nag moom bu boobaa na dellu ci innamal a'maalu binniyaat na dellu ci yéene yàlla xol rek lay xol bi rek lay xool su ko defee xol boobu nag jëfi mooy feeñal li ci xol da ngay dégg loolu mooy li nga xam ne moo am solo kon li nga wax ne ndax bu naree dugg ca géew ba fekk fa ay xasta ay saaga jotul ñu ne ko déet kay toog kay yow mi ko bëgg mën nga ko wax ne fekk xasta ak saaga fa nekk waaye nag moom bu soxlaa lislaam soxla diine soxlaa jubbanti gëm lim doon dama naan ko fàttalikul ne yonent bi xas nañ ko yonent bi saaga nañ ko yonent bi gor nañ ko jaasi te ñun fu mu toll nii gorante jaasi sax amatul ñaata ci ay xulafa lañ fekk fu ñu tëdd ngay julli sax ñu jam la xeej nga dee ñaata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na ci ab xuntu yàgg fa lool moom ak Aboubacar ba alquran di wax naan ñaar ña ànd buñ tiit yàlla mu ngi ànd ak ñoom ba Aboubacar jaan moo ko mujj màtt ban politicien nga dégg ne ànd naa kenn ci kum gëm mu jaral ko jaan màtt ko suba mu génn xas ko dama sacrifié jeex jaan la ma booleel bu marché buñ toogee lii wane ne du yàlla suñ toogee ci géew sax man dama yërëm sax ñenn ci ñoom buñ toogee ci géew nii nga commencé di gërëm maa ngi gërëm soxna Oustaz Diouf maa ngi gërëm soxna Fatima soxna Loota suba tudd soxna Loota mu xëy def ko moo xam ne ay militant say gars yi topp ci sa gannaaw point de presse lay woote ne kii da laa xeeb bako kii kay bu la àndetee moom yëgul la waaw est-ce que loolu yàlla la bën déedéet du yàlla du yàlla du yàlla loolu yëpp nag la koy kon li nga xam ne moom mooy yàlla mooy fexe ba tabax dañ tabax gis nga Oustaz juñ na ko léegi dañoo war a jàngi am xam-xam toog naa ci benn oto
ñuy werante xam nga oto yi ñoom dañoo bari li ñuy werante gars yi di werante Sénégal nii xale yi ku nekk naan suñu luñ fi xam nangam oto yi kay moo raw grand place yeeg plateau yi nangam tubaab baa ngi buub di yóbbu kirib karab di wax mën na leen déglu leen yéen ngi naan suñ or bi tubaab bi yóbbu na ko suñ pétrole bi tubaab bi te jariñu ñu dara dañ leen ko bàyyee rek comme ñun mënuñu ko jariñoo kay waa de mën nañ ko jëriñoo sax ah mais koñ moo ñu jariñu ko waa problème bi xam nga lan la ah ndax ñun mënuñ cee jëriñ suñu bopp mënuñ cee jariñu loolu xam nga luy jëriñ ci suñu bopp ñun ban xam-xam lañ xam ba mën a génnee loolu amuñu xam-xam bu ko mën a génne ba mën koo génne est-ce que amuñu xam-xam bi ba pare wa dafa am lu ñuy boole xam nga dafa am lu ñuy jaawale gars yi dañuy jaawale xam-xam ak ndeysaan mënaatu ak matière laa ko mën a tuddee matière lan dem ci téere bi ubbi fekk foofu benn waay mu bind nga lii naa nga mokkal ne lii mooy xam-xam loolu du xam-xam riwaaya da ngay ñëw di nettali rek mooy nettali ñëw di nettali dem copier benn waxu waa ji ñëw nettali mais xam nga kii defar pusa ak nu mu fexee ba am matière ba mu ko defaree ba pusa bi nga mën kaa ñëw loolu mooy xam-xam sa yére bii ka fexe ba defar ko ba nga mën a sol mu rafet lool loolu mooy xam-xam mais nekkul ne ci làmmiñ bi di tari rek di def ñun Sénégal ndax am nañ tollu nañ ci di defaral suñ bopp fu mu ne acca démb rek laa laaj benn waay di ko laaj affaire du fer mu ne ma local wala importé ma ne ko local xamal tax ma ne ko local parce que man sama réew laa gëm bi ma ko ne local ba pare mu ree ma ne ko waa léegi lan mooy différence local ak importé mu ne ma mu ngi mel ni cere ak ceeb nii la ma ko misaalee de cere ak ceeb ma ne ko de mooy ne cere moo gën a dëgër ceeb mu ne ma waaw kii lekk ceeb ak kii lekk cere kii lekk cere moo koy gën a dëgër mu ne ma kon ndeke lii jógee bitim réew moo gën a dëgër suñu los waa xamal lu tax nag parce que ñun mënuñ ñoom ñi man dañoo defar lu baax te ñoom ñoo ñuy defaral ñu bu bon waaw dëgg la su ko defee ñu ba fi suñ bës di dem ji jël seen bës mu ngi noonu dem na ba ci suñ soble yii sax boo xoolee dañu bëgg lu yomb ndax ñun da ngay dem marché yi defar ñaari daal bi chinois bi moo koy liggéey ñu ne la bii 12000 la jar bii 3000 la jar daal yi tolloo nuroo ñu bi jar 3 sonn lu da ñun waxatuma xam-xam waaye complexe bi ñu def ci suñ bopp yi mooy gën a sonn xam nga tey fu mu toll nii su ma indoo ñaari daal teg ko fi mais la bii de Kaolack la jóge bii Dakar la jóge wallahi bi jógee Dakar ngay jël bi jógee Dakar ngay jël waaw ayca léegi nag xam nga loolu fan laa bëggoon a ñëw ak si naa nag waaw ñun yàllaa ñu sàkk yàlla mi ñu sàkk jox ñu diina muy suñu diina di l'islam yàlla tegal ñu ay texte ba pare ñu ne nag dañ fiy bàyyi bu yàlla bi dem nag wuti bu benn jaam boo xam ne yàllaa ko sàkk loolu laa ko mën a tuddee loolu la suñ fi béyee suñ diina l'islam ak lim ñëw wax naa ko ci dëbbi ba nee naa bu yàlla demee ba naan ku ray ñu ray la loolu dund la ci yéen waaye duñ déglu wax jooju nu màggee mais Soxna Loto ba nga juddoo ba léegi ñaata nit lañ fi rey dugal ka ko rey ñu dugal ko ci kaso gi barki démb wala gannaaw suba rek mu génn di taxawaaluwaat ba bëset nga dégg ko rey mais duñu essayé lu ñu yàlla wax xool ba xam ñu ñoo sàkkeel wala ñu ñoo ëpp yërmande yàlla mi nga xam ne daf ne sama rahmati sabaqat azabi sama yërmande jiitu na sama mbugal la wax di foor sama yërmande jiitu na sama mbugal kon kay kooku mooy aji yërëm mu sàkkal ñu yonent boo xam ne rahmatul muhdaat la ko tuddee yërëmaakoon boo xam ne mooy gindi jaami di leen jubal ndax ñu mën a am yërmande yàlla gi waaye kooku ñu ne nañ ko fi ne ñukk ba ko fi nga topp kan bàyyi ña sa radiyallahu anhu comme sànq ñu ngi wax diine yi nangam politique na tuddal keneen ci réew mi bu ma lim daf ko yëfi politicien am ku ma mere waaye dama bëgg a nettali benn ci moom dafa taxaw mu ne buñ noon bant bii Léopold bant bii Lamine Gueye la man damay dem wéet sama gannaaw gu ca bu Lamine Gueye waaw ndax moom moomu bokk gi moom la gën a jege parce que Léopold bokkut ak moom diine parce que inna diina inda Allahi islaama imagine lu te gën a jege gën a yey lu olof di wax gën a jege gën a yey am na solo tega sa baaraam foofu ñu ñëwaat Fatima dégg nga Oustaz lu mu wax ci politique ak diine tey jii yow boo doon faram-fàcce lan ngay faram-fàcce
tey jii boo doon génnee politique ak diine ndax da nga mën nga leen a séparer bu ñu nee nitu diine bi war na mën a politique. ci ban yoon la war a mën a jaar pour politique. yoon bi war a jaar rek mooy yoon bi nga xamante ne yoon bi gën la. yoon bu gën mooy ban teg ñu suñu dem. yoon bu gën bi mooy maanaam comme kilifa daal. koo xamante ne dafa doon kilifa. yëf kilifa rek la war a doxee ko ci yoon. kenn bañ la dégg ci yu ñàkk fayda. kenn bañ la dégg ci yoo xamante ne tey jii ñi nga xamante ne bëgg nañ la nga jiite leen ñu ci am naqar daal. est-ce que politique Sénégal léegi yomb na ci loolu. yombul ci loolu surtout Sénégal bi moom wax dëgg yàlla comme ni nga ko waxee rek dafa métti mbir. parce que tamit nit yi xooluñu ko am ku doon kilifa ak ku doonul kilifa. dañuy jël ay baati ñaaw di la ko teg. soo waxee ñu ne sëñ bi moo ci dugg booba jeex na tàkk mais mi ngi noonu wax ju ñaaw jéeg loolu réseaux sociaux bi rek boo ci duggee da ngay yéemu ci yàlla. da nga naan ñii est-ce que ay doomu jullit lañ. parce que doomu jullit man yaakaar naa ne koo xamante ne sax amul diine boo ko gisee war nga ko jox cër. respecté ko xam mooy kan xam ay kaddu yi ngay teg ci moom. mais léegi nitu diine yi dañuy jël ay waxi ñaaw di leen ko teg. te loo xamante ne rafetul daal man rafetuloo ma ko. soo jàkkaarloo woon moom doo ko wax. doo ko wax da ngay nekk sa ginnaaw écran di wax la saf. ak la neex. kon réew mi daal war nañoo xoolaat seen doxalin kilifa yi tamit xool ni ñuy doxee. naka la ñuy xoolaatee doxalin bi pour. xoolaat doxalin bi mooy. tey jii nii jubal rek. di jubal moom boo ci nekkee. teg fa nga ko war a teg lépp day leer. kenn bañ la dégg si lu ñàkk fayda xam fi ngay teg sa tànk. ak ña ngay collaborer. parce que tamit dafa am solo. parce que tey jii mun nga duggante koo xamante ne tey mën na la yàq. dëgg la ci lu gaaw kon nañ xoolaat daal ñi ñuy àndal ak tey waxi ki ngay waxal mën na génn say wax dugal ko ci réseaux sociaux say yàq la mooy loolu sa famille am naqar ñi nga xamante ne ñoo la bëgg tamit am naqar daal noonu laa ko gisee. mën a jaar pour mën a politique bu sell bu ànd ak diine te coow du jëpp. sadiqu habibullah wa kaasibu aduwullah. gis nga ki dëggu soppe la ci yàlla. kooku la yàlla dooleel. politiciens yi. ñii nekk fi moom ñii nekk fi actuellement nii. doyu tey nañu xel. dañ jëm élection. parce que góor gi dañu doon wax ne. mu ne politicien mooy koo xam ne lim lay wax du ko def. te lim nar a def du ko wax. moo tax ñu naan boro coo dugg yow nitu diine bi. moom lim lay wax moom. solution dina am moom par force ba lañ fay jugee. non solution dina am mooy ne waa ji yokku temps bi. waaw parce que li ñu war a wax bari na. non temps bi dañuy ñëwaat kon rek ñu joxaat leen beneen jour ngeen ñëwaat rek maa ngi leen politicien bu saf ngeen kii ok dafay am solo lool. parce que mu ne mooy koo xam ne. lim lay wax du ko def. te lim nar a def du ko wax. loolu am na ci ñoom. ñaare ba bëggu nguur dana tara wax nit ki wax lu mënut. bëgg nguur waaw dana tax nit ki wax loo xam ne mënu ko sa dëgg-dëgg réew mi attanu ko. loolu bari na lool nit ñoo xam ne ñu ngi wax loo xamante ni. dëgg-dëgg nguur lañ soxla rek waaye lii wax dëgg yàlla mënuñu ko. loolu jaru ko. amaana lu am solo la. mooy da nga laaj kàddu ñu jox la kàddu. fexeel sàmmal ñu suñ kàddu googu. su ngeen ma falee danaa leen defal nangam. danaa leen defal nangam ñu falu gisuñ dara. ba nga falu léegi gis. mais yow la nga waxoon la nga diggoon gaay ba léegi. foo si toll. loolu nañ ko laaj politiciens yi. su doon laajatee nga ëpp leen làmmiñ. waaw mais su fekkee ne politique boobu la xam nga problème bi mooy lan mooy jikko yi ñoo feebar. te docteur bi ko war a faj gaay dañ ko réere. kon dañ gaaw a wér. loolu mooy problème jikko yi ñoo feebar. li gënoon a yàlla mooy. nguur su doon nit la. su doon nit lay doon. du doon nit ku ñuul. nguur waaw su doon nit la. du doon nit ku ñuul. kon nu muy mel. parce que mérite wu ko. waaw bëgg nañ nguur rek duñ ci gaaw a jóge de moom. duñ ci doylu parce que xam nga lu tax. du seen cër tubaab bi moo xam nguur. waaw tubaab yi de yenn xam nga sànq yaa ngi wax. campagne ba coupe ba voté ba fal doo yëg. waaw ñoom ñoo xam nguur. waaye ñii. xamuñ nguur. ñun buuru lañ xam. ñun buur lañ xam. buur nag day dund ba doye. doole lay jaay population. te day dundal ay ñooñam. fàtte la taxoon ñu fal ko. buur moom soree na ak lislaam.
mais li ma la mën a wax mooy problème bi mooy jikko yi mooy nit ki balaa mu doon dugg ci l'islam laaj baatu askan bi dañ ko waroon a yar ko ci dëggu bu ko àdduna jaral bokk mu wax loo xamante ni naru yar ko ci bëgg boppam parce que mënoo bëgg nit ñi te bëggoo sa bopp waaye yar ko ci bëgg boppam ba noppi bëgg société bi mais loolu amul gars yi seen bopp lañ fi nekkal ku toog ay at yu néew nga nekk milliardaire fan nga jëlee milliards yi kenn xamul mais pourtant caisse noire bi soo demee ci réew tubaab bi amu fa président bi day am salaire bu ñu koy fay caisse noire bi dafay dugg ci activité dëkk bi population bi te ñoom ñooñu gën a nekk ci moyen yu baax lu tax loolu oustaz yéen du jar ngeen créé seen parti bopp nag yéen nitu diine yeeg oustaz yeeg ñëpp ngeen dugg ci def seen parti bopp nag leeral lan mooy politique parce que bu ñu nee politique fii ñëpp daw diw politicien la ñëpp daw dañ lay ragal sa yaay naan man di xamoon ne su ma la juree nga nekk politicien ba wala juree daa lay rey nangam léegi te politique yoon bu baax la boo xamante ni ci lañu war a defaroo Sénégal su fekkoon jigéen la jigéen bu bari meew la di bari meewul maanaam su fekkoon jigéen la jigéen la boo xam ne bari na meew waaye soxna si dafa am cancer ba mënul nàmpal maa day taali waaw cancer boobu mooy France léegi nag meew mi nu ñu koy def kon waaw meew mi amul njëriñ du am benn njëriñ meew mi xam nga mooy lan mooy pétrole bi ñu fiy dégg gaz bi ñuy dégg loolu mooy meew mi kon ñoom ñoo koy nàmp kay waaw kon kay meew mi baax na ñoom ñoo ko nàmp amul waaw cancer mais ñun cancer la ci ñun parce que ñun mënuñu ko jëriñoo loolu mooy jafe-jafe bi temps bi neex sax temps bi neex ay nan ma far temps bi warul jeex temps bi warul jeex kay parce que li ñu war a leeral dafa bari lool da ngeen war a xam ñëwaat nga da ngeen ñëwaat xam nga politique Sénégal fii même boo dee nit diina volontaire pour politique yow amoo escalier boo jaar pour dem ci kaw ndax waaw parce que su fekkee ne di yow tubaab bi moo lay reconnaître pour nga mën a bokk ci élection yi loi bii fi nekk jaru ko toogal rek parce que soo toogee rek mel ni ñi gars yi dañ lay wàlli seen tawar rek mais loi bi du fi gaaw a jóge de waaw loolu problème bi mooy xeex bi nag boo gars yi olof di wax ne weñ ngaa nga bañee sa mbaññixaan bi foofu mooy problème te foofu lañu waroon a tàmbale xeex ñu fexe ba am liberté total moom suñu bopp mën a liggéey suñu réew mi génnee ci dund feek yegguñ foofu duñ am développement tubaab bi li fi nekk yépp ci moom lay delluwaat société yi mag yaa tubaab bee ko moom dëgg la dara amuñ ko si dëgg la gisoo yaa ngi wax daal yi liggéey Sénégal ak daal yi liggéey pourtant loolu lu sew la nag lu sew tubaab bi maa ngi lay wax tey ba yomal xiyaam moo ñu féete ko ci saahir waaw mënuñ ci dara noteel bi moom ci saahir nii mun ñoo ñu féete ko mënuñu ci dara adduniya yonent mu ne sijnul mu'minin wa jannatul kaafir adduna gii kaso la si jullit bu gëm yàlla tey mu neex suba mu naqari bëgg loo mënta am waaye yu gënatul waaye ñële ajjana la ci ñoom ñoon dañuy bànneexu gisoo soxna yi boo leen gisee ñu xeesal ba waxtal bëgg a niroog ñoom bëgg a niru pourquoi te ay sëba yu gudd bëgg a niroog yor ay sofay ñële xeesaluñ te yàgg ba niroog ñoom ñee naturel la kon nañ muñu rek mais foofu question la boo xam ne kenn ku ne war nga ko posé sa bopp lu tax ñu dàq ñu lu tax ñu gën ñoo gudd karaw gën ñoo xees lu tax loolu yëpp question la boo xam ne nit ki war na ko posé bopp lu tax it ñun ñu topp ci gannaaw tubaab bi di daw rek bëgg a niroog ñoom te ñoom bëggu ñoo niroog ñun waaw lu tax loolu yëpp ay question la yoo xam ne moo tax mag ñi ñu yeewu lañ bi ñëwee dañoo samp daara rek tarbiya foot xool yi def ci yàlla rek yeewi la nga dem xoolal Baay Ñas radiyallahu anhu xoolal Imam Asan dëgg la ñaata nit la jihaad dugal leen ci l'islam bari na gannaaw bi ko bàyyi defaree ba noppi bi mu paree si moom ba noppi la ko dugal si àll bi mu def parce que xam na ne kii dafay soppi waate ki waaye kenn dootu ko soppi lu mu jaxasoo tubaab bi duñ ko soppi mooy moo leen di soppi mais loolu lañ soxla ci jamono loolu rek lañ soxla mais ñii moom nekk fi nii dëgg temps bi jeex na xam naa ñu bàyyi la nga tàggoowaale waaw temps bi day warul jeex temps bi warul jeex waaye xam naa bu ñu ko mayee rek
taa bi warul ngeen ñëwaat taa bi warul mercredi waaw mercredi moom bëgg naa ngeen ñëwaat boobaa naa leen andil politicien incha allah ndax ñoom ñooy siis nit diine yi bu ñu waxee ñu ne waruñ cee bokk. waaw xam nga soxna Loota ñu tënk foofu rek ndax taa bi ñun l'islam diina sharia lenn lu ne rek Sénégal yi dafa am nañu ko déggee te yoon la kenn ku ne rek xam ko dem gëstu jiwaat xam nga riwaaya ak diraaya bokkul déedéet diraaya ak xinaaya rabbaaniya bokkul déedéet riwaaya mooy li ngay jàng mooy li ngay jàng ci téere bi mooy li ngay liir diraaya mooy pratique bi mooy yow yaa jàng ci téere bi xam nga téere bi da lay jàngal baqara mooy nag waaye nag doo ko gisee ci téere bi déedéet moo lay jàngal asams jant waaye jant soo ko bëggee gis da ngay teen moo lay jàngal asamaau waaye doo ko gis ci téere bi lenn lu ne dana indi turam ci téere bi waaye doo ko daj ci téere bi dëgg la ñun nag ci téere bi lañ nekk di wax rek di wax rek di wax rek mu fàttee gëstu ji ci àll ba mais au lieu que ñu teg téere bi dem liggéeyi pour lu suqali suñu réew loolu mooy jafe-jafe bi di waxe kese dëgg la loolu mooy tardement bi ñoo ngi jégalu bu baax a baax a baax di nuyu Oustaz Jibril di ko jaajëfal bu baax kàddu yi am na solo lool lool waaye xam nga dafa am ñoo xam ne soo leen invité si temps bu gàtt dëgg la temps bi gàtt na waaye danañ leen mayaat beneen jour muy mercredi incha allah soxna si ñu koy dokkeel bu baax a baax a baax a baax a baax macha allah rafet na wax na lu am solo mu ne jub rek jub dëgg la jub rek baat bu gàtt te bari lu mu làmboo lépp ngi ci biir dëgg la yéen dafa amee waa ji ñëw si mën a ko dénk ma waaw foog na day tari jubal rek bu teg na day woote am ndaje mu ne ko jubal jubal rek jub lépp a ngi ci biir gis nga politicien suñu juboon léppay rafet kenn dootu mer dóorante xasante nangam ak nangam mais yooyu min alaamaat tay si loolu si mandarga bu doy di la rek ñu ngi lay kontaanee macha allah jërëjëf macha allah di la ñaanal yow it émission bi foofu mu bëgg mu yegg yal na yàlla yeggale la amiin yaa rabbi télé bi yal na raw ci télé yi amiin waaye rek ci baatin allahumma ñu amiin ndokkeel bu baax di nuyu waa daara ja yëpp jamono ji ñuy teewlu ñu ngi ñuy seetaan ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen ndokkeel bu baax di leen ñaanal tawfiq ak taysir ndeysaan di ziyaare suñu sang bu tedd boobu Cheikh Souleymane Niane di ko ñaanal yàlla indiwaat ko ci jàmm amiin yéen jim am si umma islamique ba te mooy ñëpp wuy ci ko mu def ci ñoom yàlla yal na yàlla matal yéeneem boobu amiin yaa rabbi kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh soxna Fatou Pouye kontaan noonu nañ taw vraiment bokk ak yéen plateau bi di la remercier bu baax si invitation bi di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm sax dàkk di ñaan télé bi na yàlla na yokk ba yëkkoo macha allah koy dégg fa sore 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 amiin yaa rabbi macha allah di remercier nag bongo rek ma jógee di leen nuyu bu baax kontaan nañ trop macha allah macha allah jërëjëf ñu ngi lay béggee bu baax a baax sa teewaay Oustaz Jibril kontaan nañ bu baax seen teewaay waxtaan temps ba gàtt ba jeex na waaye di ngeen ñëwaat bu sama yàlla àllarba moom bëgg naa ngeen ñëwaat si yàlla àndee incha allah en tout cas di remercier Oustaz Diouf vraiment ci waxtaan bu am solo bi ak na ma ko tàmbalee woon dëgg la comme waxtaan la ñu wax foog ñu wàccee niveau bi wàccee ni waaye bi ngeen ñëwaat da ngeen koy yéegal nag biir ñëw da ngeen koy yéegal si kaw amul problème say sama yaay ji Fatima soxna Fatima ziyaare ko bu baax comme ni nga ko sa waxee wax na wax ju am solo jub mooy lépp Baay Ñas radiyallaahu anhu ne nga daf doon liggéeyal baayam Alaaji Abdoulaye liggéey ku liggéey ba yëg ne liggéey na mu ñëw pour mu ñaanal ko ba mu ñëwee mu ne ko yàlla may njub moom foogoon na ne loolu la koy ñaanal mu yem foofu rek waaye bu dee ba mu demee ba màgg xam na li ko ñaanal jub waaw xam na ne jub lu boo demee ci alquran ihdina siraatal mustaqim la yàlla wax yàlla ñu may amiin yaa rabbi politiciens yi nag dama leen di wax rek dénkaat leen ñu jël misaal moom Muawiya jëloon misaal Muawiya dafa waxoon mu ne su karaw nekkoon sama diggante nit ñi ñoom ñu téye fii ma téye fii mu ne karaw bi du dagg waaw buñ ko doon xaccoo du dagg ndax buñ tengalee mu yoloma jeex na ñëw nga buñ yolomañee man tengal kon nag politiciens yi jël loolu misaal moomu te gis nga bagage yu sew sewaan yi bañ dalee wax ak léegi Oustaz ko génnee ñun ñu ciy faraatu Seyda Fatima di bu demee ci nit ci politiciens yi ñii ore politique ñoom fu mu ne seen bët yi teguñ ko fenn lu dul rek maanaam projet bii nan laay def ba gañe ko su ma ko gañee cooli lan laa ci xam man
waaw kay ñoom fu mu ne loolu la ñuy lijjanti. ñu yal leen yàlla defal jàmm. ñu ngi lay ñëpp macha ziare allah ñëpp nga ndokkeel ñëpp. jërëjëf duñ fàtte ziare xaadimul umma. sëñ Mahi foofu sëñ Mahi sama parce xarit bi que xam nga lu mu waxoon mu ne. fekkee ne ñu saaga ma. mooy tax sama réew jag. nañ ma saaga. ndeysaan kanaa kon kooku doy na. wallaay ndeysaan kooku kon dawut kooku mu ngi ci biir dawul làng gi yàlla na ko fi yàlla bàyyi kon na ñëpp dugg bu kenn ragal nañ dugg. nañ dugg parce que suñu réew lañ bëgg mu baax. léegi dem leen ngeen créé nag seen parti bopp macha allah. wala ngeen créé seen mouvement macha allah ñu ngi nii bu baax a baax Xaadimul Umma Serigne Cheikh Mahi Niass yal na suñu boppam yàggal lool mu nekkoon seen plateau ñu waxtaan ñu invité woon fi nag ay niti diine ndax nitu diine war naa politique naam am déet waaye nag duñ ko fi yamaleegun. Niane TV, votre nouvelle chaîne de télévision. Ñu ñaan bés abonné, activer cloche de notification bi aimé vidéo bi. Ñu lay ñaan ngeen aimé ko, partagé ko ci yéen ba beneen vidéo bu am incha allah ngeen jot ci. Képp ku ñu soxla rek mën nga ñu woo si ñaari numéro yi ak